mas na maa wax fii ni ma sëñ Mor Anta Sali bi muy bëgg a génn àdduna dafa woo Sëriñ Tuubaa boobu Ahmadu Mbàkke rek lañ koy wooye ndaw la nekk ci daaray way juróom mu ni ko tey de damaa bëgg ñu waxtaane loo xam ni yàlla rek lañ koy seedeloo daal ni ko mbaa kenn nekkul ci néeg bi sëñ bi nee na soxna Anta Njaay Mbàkke mi ngi ci néeg bi waaye sëñ Tuubaa daf ko ni noonu rek a fi nekk gis nga lim doon wax ni jawwit zaka yi yàlla na yàlla nag ma may xel dem ba ni zaka u aqli kaada misnal wax yi ni ma muuse xaw naa dem ba mel ni wax yu dem ba wax ni zaka u aqli saara mislal wax yi man sama yeewute man sëñ Tuubaa moo wax ñooyam bi ko sëñ Mor ne mbaa kenn nekkul ci néeg bi te soxna Anta Njaay ngi fi te soxna Anta Njaay moo indi soxna Mariam soxna Jaaratullaahi Mariama Buso ci kër sëñ Mor Anta Sali war ma jooju tax sëñ Tuubaa ne ko nun rek a fi nekk buñ doon téeméer nit nun rek a fi nekk ndax mën naa am bu ko ne woon soxna Anta ngi fi mu ne ko nanu may war ma jim ko ëmbal nag tax na mu ne ko nun rek a fi nekk sëñ Tuubaa sëñ Mor ni ko bismillah li ci sa xel mi laa bëgg nga teg ko ci suuf te nga nangul ma ko nu seedaloo ko yàlla sëñ Tuubaa ni tekk mun ko nangul ma ko nu seedaloo ko yàlla li ci sa xel mi mooy dangaa bëgg su ma génnee àdduna nga dem ca sa sang ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam toog fa bañatee dellu si sëñ bi ni ko loolu laa naroon waaye juboo naa ca sama borom ci toog mu ni ko des na leneen fa la ma jëm di bàmmeel lépp lu fa nit di tiit damaa bëgg nga jiitu ma fa lijjantil ma ko ba dara luñ fiy tiit moo ko fa fekk sëñ bi ni tekk ab diir mu ni ko nangul ma ko mel ni kuy déeyaale ak boromam bi mu ci amee ndigal ni ko nangul nañ la ko mu ni ko des na leneen damaa bëgg ni ma ko nangulee nga defal ko murit yépp ku sukk jébbalu nga defal ko ko noonu sëñ Tuubaa ni ko loolu nag ab liggéey lay laaj loolu nag moom ab liggéey lay laaj liggéey bi nag jàpp naa ne mooy yoonu géej gi ndax ijan ruju'a ila xawmi saadatana saada bi ñuy dund géej goo ko waral boo ëllëgee wala takk naa yow ma jameel xalqi niiraana buñ demee ba yowmal xiyaam sawara buñ ko gis kon dafay mel ne loolu lépp tàbbi na ci loolu yi soxna si wax sëñ bi waxoon te sirru bi taxoon soxna Anta Njaay teewe jataay bi mu génnee dafa dem jàpp ci loxob maam Cheikh Anta ni ko kaay dem ma jébbal la sa mag ji lii ma dégg sa wayjur wi di ko wax ak moom bu la kenn jiitu ci moom kaay jébbal ko sa bopp moo tax maam Cheikh Anta moo jëkk jébbalu ci sëñ Tuubaa waaye dañ koo jébbale te boobu sëñ bi wooteegul waaye bi mu wootee sëñ Adama Gueye jébbalu awwalu man amana biya Adamu Gueye sëñ Adama Gueye position boobu nag li ma bëgg a wax rek mooy ni ko ñaari way juróom nangule kon nangul nañ ko mu jël leen jébbal leen rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu amee ku mel noonu bis bii di bisam Moustapha am fu mu ko tegoon ngir jëmmi sëñ Tuubaa ak li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon ci nun jullit doon ko ci nun doomu aadama war ma jooju sëñ Moustapha di ko dundal te gën koo jaare nag ci dundal liinu sëñ Tuubaa ndax lum seen sëñ Tuubaa ma nga ca ñeme na ca léppam daf koo joxoon sëñ Tuubaa kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax li ma wax ni nee na ma fu ma toog sëñ Tuubaa soriwu ma nee na ma dégg naa mu wax ni fu ma gëjee gisee sëñ Tuubaa moo ñëw ni moom Moustapha loo bëgg ma leeralal la waaw bu ma gëjee gis sëñ Tuubaa mooy ñëw ni moom Moustapha loo bëgg ma leeralal la loolu dama ko wax nee na ma ci njaareem xasaay yi ñu daan bind daaray sëñ Mor Mbay Siise bu ñu paree dinañ ko jox boroom xam-xam yi nekk foofu yépp ñu corriger ko waaye nee na ci moom lay mujje nee na bu agsee ci man ba ci ak fi mu jaar fépp day mel ni gone ko doon bind ndax yàq yu bari waaw nee na su ma ko defaree ba noppi jébbal ko sëñ Mor Mbay Siise sëñ Mor dafa mujj mu ni ma yow daal sëñ Moustapha li sëñ Tuubaa di wax ni salli ala saalihi wa huwa al muslihu as-saadiqu sidqu salaatan tuslihu leen salli ala saalihi mooy sëñ Saalihu wa huwa al muslihu yow yaay muslihu xasaay bi sëriñ Tuubaa yaay def kii defaraat xasaay bi as-saadiqu sidqu nag mooy man sëñ Mor Mbay Siise loolu wax na ma ko fii ni ma sëñ Mor noonu la daan firee loolu nee na ma ci jataay boobu dem naa kër sëñ Mor sëñ Saalihu yónni ko fa ay teraanga yu mu daan jox mag ñëwoon ci njaareem ba ci waa daaray kaamil ak magi sëñ Tuubaa yooyu
nee na bi ma demee dama fekk sëñ Mor joxe ndigal ci biir këram ni tey de ku fi ñëw bu ma gis sëñ Abdoulaye sax bu fi ñëwoon buñ ma ko yëgal. nee na lii la sëñ Mor joxe instruction ci këram bi mu noppee rek ma ni jaseet ndaw li dem ni ko sëñ Moustapha de moo fi agsi mun gée na ñëw waaw. nee na bi mu agsee bi sëñ Moustapha Saliou agsee mu ne ko xawma lu la yëkkati de waaye taxawal ma yónni la ci sa wayjur sëñ Saliou. nee na daal di yëkkati ab kafteeru aluminium jox ko sëñ Moustapha ni ko boo demee nga jox ko Cheikh Saliou Mbacké ni ko wayjuram sëñ Touba nee na nay naan kafe. mu ni ma am na cafetière bu sëñ Saliou yor tiim palaat boo xam ne ñaari kaasi café ci nekk xawma ñett ni ma cafetière boobu bii maa ko jox sëñ Saliou. sëñ Mor Mbaye Cissé ma ko jox ni ma yóbbantewuma la dama lay yónni boo demee nga ni sëñ Saliou wayjuram sëñ Touba nee na nay naan kafe. nee na bi ma ñëwee jox ko sëñ Saliou mu ni ma man de café moom xet gi rek ëpp na ma de su ma ko jëfandikoo de moom ñëpp xam nañ li ci topp. sëñ Moustapha ne ko bu la wóoree ni sëñ Touba ko wax dara du la ci fekk. nee na mun ko café gi de soxna su gaawaan ko fi yónnee moom itam waaw bi sëñ Moustapha di fekk na soxna su gaawaan yónnee fa café noonu la ma ko nettalee mun ko café gi de soxna soo ko fi yónnee mun ko bu la wóoree ni sëñ Touba ko wax de boo ko jëfandikoo dara du la ci fekk. nee na ma àgg na ci weeru koor sëñ Saliou buy dog du dogee tàndarma café lay dogee ndax nee na guu tàndarma dafa fort da yàq xetu guu café gi du bëgg café jëmmi café gii ñuy saaf ni bëgg sëñ Touba la ndax ndigal la jàmm nanu xam bu baax ci nu am du ma ci génn sama bopp ndax man daf maa jàppaloon boppam sëñ Moustapha daf maa yar ci sëñ Touba sëñ Moustapha daf maa teete ci sëñ Touba sëñ Moustapha daf maa leeral lu bari ci sëñ Touba daanañ wéet ba 4h 5h du matin wallahi lancé ci saalam bii mu di ma wax ci sëñ Touba ba mujj man dama naan ngam waaye moom dafa xam nit dafa am ilmu nafs dafay mujj delloo si ma ni ma lii ma lay wax dama bëgg nga xam ko bëgg nga xam sa bopp mbir boo ca nekkee da nga koy xam bu la ci yàlla booleet da ngay xam sa bopp loolu képp laa ci jublu dalal sa xel sëñ Moustapha daf luy duy ba nga fees ci sëñ Touba këram gii dafa am xëy ba boo xam ne ku fi ñëw di nga ko yëg man da dama ko daan yëg te wóor na ma ni yéen ñi kuy ñëw kër sëñ Moustapha da nga naan ñogg ndax ni mu mel ci sëñ Touba ak ni mu mel ci yàlla li sëñ Touba di wax fa ay suma taxat ilahakal ahad yaxaf ko min xaw fi ko kullu ahad sëñ Moustapha boo jëm see këram day mel ni sa fit wi day maas man mii ci laa bokk su ma ko masaan jub lu ma sori daf may reetaan ñaar fukki at sëñ Moustapha fu ma ko jub ree ji laay jëkk a gis moo tax bu nit ñi ne dafa naqari dara man xaw ma loolu su ma agsee ñaari loxo la may jox wallahi lancé xëcc ma ba teg ma ci kawam jàpp sama noppi loolu mooy daf lay décompressé ndax xam ne ku ñëw këram ban pression ngay àndal boo duggee mu duy la ci sëñ Touba ba booy génn da ngay jàpp ni bu asamaan si doon wàcc yaa koy téye ndax jàpp nga ni dara tëwatu la ndax sëñ Moustapha daf lay chargé waat ba nga fees dell dolli sa yaakaar yokk soo fit ak sa ngëm ak sa doyloo sëñ Touba loolu ku xam ëtt bi dundu nga ko ci sëñ Moustapha Saliou Mbacké yéen ñi nga xam ne nag mooy seen wasila di ay soppe ci kër gi képp ku xam sëñ Moustapha amuloo droit ci erreur yar na leen yee na leen teete na leen ci lu leer naññi te lum leen wax wala moo ci jiitu fu mu leen joxoñ bu ngeen xoolee fekk fa tànkam sëñ Moustapha du la ni demal ma ñëw mukk kaay nu ànd liggéeyal sëñ Touba la lay wax waaye demal liggéeyal sëñ Touba ma di ko toog moom sëñ Moustapha du la ko wax kaay nu ànd liggéeyal sëñ Touba boo ñëwee mu dem boo ñëwul mu dem boo ñëwee fekk ko ci boo ñëwul mi ngi ci moom te du dëpp sëñ Touba rek la gëmoon sëñ Touba rek la am bëggul leneen ci kaw suuf man boo ma doon laaj ci sëñ Moustapha ñeent yii laa xam ci lu ko ñoroon te lépp day dellu ci sëñ Touba sëñ Moustapha sëñ Touba ko ñor fii maa ngi la koy wax tawte naa fi 2h ba 3h jëm 4h du matin fii te dafa toog dégg toqi ndox yi tàmbalee wàcc ci saal bi lañ nekkoon taal climatiseur teg ataaya ji teg kafe gi teg bañe yi teg lépp ba mel ni kuy dund uslifatil jannatu lil muttaqin waaw muxaddamatul janna ndax muxaddamatul janna munta weesu tera lu ne nga ci yëg sa wa nazana ma fi sudurihim min xillin lépp suñ borom defal na ko nu toog fii di ko dund sëñ Moustapha dégg ndox mi di wàcc mu daal di gaaw génn ci biti toog ci digg ndand fay-fay gi ay baas a ngi woon fii
taalibe yeeg dongo yi toog ci baas yi moom ci digg ndànd fay-fay gi la toog ku ñu wax Jili Njaay mi ngi woon ci saal bi daf ni sëñ Moustapha de boo demee ma nga toog ca taw ba daal di yër dellu siwaat ne la ma waxoon de noonu la ma nga toog ca taw ba de daal ne waaye xam naa ne leemu wooma yàlla xam na ne lii may wax ci sama kanam bi mu ne leemu wooma ndaw dikk ni ko sëñ Jili kaay wuy sëñ mu ne waxoon naa kooku ñëw mu ne ko toogal sëriñ Abdul Wahab Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada sëñ bi moo ma xamaleeg moom fii ci ëtt bi muy ku baax ku bëgg sëñ Moustapha sëñ Abdul Wahab daal ne man de bootul maa ciy topp ndaw dikk ni ko sëñ Abdou kaay wuyu sëñ mu génn man ne xaaral ma noppi man bi ma ne xaaral ma noppi ndaw dikk ni sëñ bi nee na yéen ñëpp ngeen génn waaw ñu ñëw fii 2 heures ba 3 heures jàpp 4 heures ñuy tawte fii kon sëñ Abdou Lahad dangaa yokk ndax fii wax naa la léegi ni la dafa mel ni bi nga koy defar tey taxul fekk naa li fi xew démb fekk naa li fi xew tey ci même jataay bi wax naa leen la mooma ni nuuru daare ni sëñ Tuubaa ngi ko taalife ñetti benn xaaj bi mi ngi ko taalife gànnaar digg bi mi ngi ko taalife ceyeen mujj gi mi ngi ko taalife njaareem loolu sëñ Moustapha ma ko wax ni ma xaw ma fi lim taalife njaareem fan la tàmbale da waaye lii may bëgg a wax ci la bokk wax rix li al aadaati fi l ashyaai yaa man kafaani al xarra bil afyaay daal ni yaa man kafaani al xarra boobu li ci sëñ Tuubaa jublu mooy tàngaay woo ca cëyeen ak ca jolof yaa ma ko fegale bil afyaay ci mbaari njaare bi daal ni masaa wax si Amadou Moustapha ni ko seen kër nay am aw ñam asgor de su ko xiifal seen kër nay am ay mbaar asgor de su ko teg ciw naaj defe naa ne loolu sëriñ bi dundal nga ko fii ñëpp gis nañ ko tey ji kon yaa ngi dox tànk yee sëñ Moustapha doon dox lam fi bàyyi woon tam téyal nga ko wax naa la ni la liggéey bi ëpp ci liggéeyal sëñ Tuubaa mooy sàmmal ko njaboot gi ak dolli seen yaakaar waaw te lii dolli seen yaakaar mooy lii rek waxtu wu ne ñi lay seen ci sëñ bi nga di leen nàmpatal ci sëñ bi ni ko sëñ sa waajur wa doon defee fii de jëmbat na fi garab goo xam ne suuxat na ko meññ na ko te meññat mi neex na ku witul ci yow la jaanam wàcc na wax naa leen nanu bàyyi xel bu baax sëñ Moustapha daana nu wax ni sëñ Tuubaa jógu fi ndax ca aalamul arwaax bi yàlla bindee ruu yépp suñ ruu yu ñun ñi genn ruu wuutewu ko danoo toog suñ boroom taxaw tiim nu ni nu alastu bi rabbikum